ñu ngi leen di ñaan balaa ñoo seetaan vidéo bi nga xam ne moom la ñu def ngeen abonné ci Gueweul Noble TV seen la boo xam ne lu am. mbokk yi ànd ak seen bii di Gueweul Noble TV ngeen baaxut ci ànd ak ndongal borom Daaru Saam Mass Faye Gueweul Noble communicateur traditionnel. mbokk yi dellusiwaat naa àndaat ak yéen ci kër gu mag gi di Gueweul Noble TV tey nañu nar a waxtaanee lu am solo xam ngeen ni ñoo ngi jublu bis bu tedd mi bisub tabaski loola waral tey jii ma dikki waxtaan ak yéen ànd ak yéen ñu waxtaanee bis bi am solo bi nga xam ni moom lañ dëgmal muy tabaski mu xam mel ni heure bu jub see rek Sénégal gépp yëngu ñi am yëngu ñi amul yëngu waaye bala njee ñëw dañuy ziar bu baax mboolem ñiy bàyyi xel saa su nekk rek seen bii di Gueweul Noble TV di jaajëfal jël nuyoo bépp teg ko suñu loxol ménagère Serigne Cheikh Diop moom Serigne Fallou Marème moom Serigne Bassirou moom Cheikh Massamba Diop Sam di ñaanal baax Cheikh Abdourahim Diop xalifa Cheikh Massamba yàlla yàggal ko mbokk yi di ñaanal ñi jiitu ci yàlla saa borom dolli leen yërmande di sàkkuwaat ñaan ngeen ñaanal suñu waajuru góor yàlla saa borom yërëm ko suñu waajuru jigéen yàlla na fi yàlla yàggal ba mu fekk suñu njariñ mbokk yi tey li may waxtaanee muy lu am solo muy ci bis boo am solo bi xam si ni ñoo ngi ko dëgmal muy tabaski mbokk yi tabaski heure bu jub see Sénégal gépp yëngu ñi amul yoruñu seen xel du dal ndax saa su nekk ñoo ngi xalaat njaboot gi waaye ñi nga xam si ni ñoo ngi am heure bu tabaski jotee ñoom li ñu xalaat mooy jënd xar mu rëy yeewe ko seen buntu kër xalaatul ki nga xam si ni moom mu ngi jàkkaarloo ak moom te loxoom jotewul ginnaawam xalaatul ki jël lool ni moom kat amul doole loolu lépp xalaatuñ ko ñoom li leen xalaat mooy ñoom daal nañ jënd xar mu rëy wala ñaari xar yi rëy yeew ci buntu kër gi ay xaleem di xool xale ñi nga xam tey gone ñi nga xam tey ñoo yurut ñoo ngi taxaw di xool mbokk yi muy lu mat a taxawlu muy lu mat a seetlu mbokk yi bis bi ñu dëgmal damuy bisu tabaski bisu yiw la bisu jaamu yàlla la lan moo tax saa su nekk ñi nga xam te yàlla saa borom dénk na leen ay teraanga dénk leen alal ñu mën a jënd fukki xar duñ ko def dina jënd menn xar mu seer xar moom mu nga jënd mu seer de man jàpp naa ci sama xam-xam bu gàtt nga jëndoon xar mu yam mu la mën a tabaskil nga xool ñi nga xam te ñoom nga jëllool mbokk yi nga jàppale leen jëndal leen xar ci sutura wala nga jox leen xaalis ñu jënd xar ci sutura mbokk yi loolu yiw ci ne ay waay mbokk yi nañu dabu lu baax mbokk yi nañu xool di profité ci bis yu am solo yi mbokk yi nañu di profité ci bis yu tedd yi ci li nu am ñu koy bokk ak nit ñi mbokk yi ana social mbokk yi nañuy dimbilente mbokk yi am na famille yoo xamante ni yàlla saa borom famille boo gis rek yàlla saa borom jël na nit mu dénk ko ca alal joo xam ne nii kooku noonu bu jëloon alal jas bokk ak famille ba mbokk yi tumuraanke du am waaye léegi nag su xam ne ni yàlla suñu borom da koy dénk alal ci famille waaye mu war a defal mbokkam defal ab jàmbur moo ko gënal mbokk yi nañuy dimbalante mu mel ni bis bi ñu dëgmalit muy bisub tabaski heure bu jub see suñ mbokki soxna yépp ku ne riir wuti ñawlu mbokk yi am na ñoo xam ne nii seen borom kër seen loxo jotewul ginnaaw bu ñu xëyee ñoo ngay daw dépasse ba tabaski ñëw ñuy daw ab xar ngir njaboot gi waaye bëri na soxna yoo xam ne nii bala ñoo gën a mën a solal seen borom kër rek waxtu tabaski daa jot ban tañ demal seen borom kër mbokk yi dañuy bàyyi xel loolu